félicitation Serigne Mboup lii mooy patriote bëgg sa réew yor say milliards xam ni ngay liggéeyee xam li sa waay réew bëgg am vision nag bu sori bu yaatu di ko def boole ko noppi pat ndax yaakaar naa ne Serigne Mboup kenn dootu ko présenté ci Sénégal mu def rafet 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen char way leen di toppal 94 Walfu Sénégal voilà 8 fee rek ci vidéo bu gàtt rek fële ca Kaolack Serigne Mboup ku nekk xam na ni bu nekk Kaolack ne Serigne Mboup ndax mooy maire Kaolack maanaam mooy maire bu Kaolack voilà gis nañ nag fan yi voilà TikTok yére yeeg ak yenn influenceurs yi ñuy publicité wala ñuy présenté benn usine boo xam ne ni Sénégal la nekk usine bi nag yaakaar naa ni kenn mësul njort ni usine bu mel nii am na fi man c'est la première fois voilà ma dégg ni usine boo xam dafay defar coton dafay defar ay séri rabal dafay defar ay sér yoo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo am na fii ci Sénégal depuis kañ Abdou Diouf voilà Abdoulaye Wade Macky Sall kenn ku ci nekk nga jaar fi kenn ku ci nekk nga doon président Sénégal kenn ku nekk nga gis ñàkk xëy ndaw ñi saa su nekk nga gis leen ñuy dem ci ndox mi di dee ñu am usine bu mel nii nga xam ne ñoom kenn gënu leen woon a jekk waaw président yi fi jaaroon ñu gisoon ne usine bu mel nii am na fi ay 2000 personnes mën nañoo liggéey ci usine bi pourquoi pas ñu mënoon a soqali usine bi voilà yóbbu ci ndaw ñi voilà ñu jéem a defaraat xalaat defaraat loo xam ne ni dina mën a téye ndaw ñi pour ndaw ñi liggéey loolu yomboon na leen mënoon nañ ko waaye loolu itteelul leen woon kan du ñu ay patriote man loolu laa gëm patriote dëgg mooy da ngay def sa kéemtalaay kattan ba sa ndaw réew di toog ci seeni réew di mën a am li ñu bëgg ci seen réew te loolu mënu la nekk la parce que wax dëgg fa yàlla Sénégalais yi kenn mënu leen a ŋaañ ci ñàkk a liggéey kon yaakaar naa lu mel ni bu amee Serigne Mboup def acte bu mel nii dañ koy jaajëfal di wax ne rek voilà Serigne Mboup sa image ngay liggéeyal sa njaboot ngay liggéeyal sa réew ngay liggéeyal ndax xam naa ne sa image kenn dootu ko fàtte ilaa yow mi diin parce que lu rëy nga fi def voilà ndax tey jii usine bi bu fekkee commencé na xoolal ñaata personne na ci mën a liggéey ñoo xam tey jii mënoon nañoo dem ci mbëkk mi dee ci ndox mi voilà yow maire rek nga bu la neexoon lii yëpp mënoon na la cee bañ a fekk bu la neexoon mënoon ngaa jël say milliards dëxañ ko faneen wala nga def ko ci yeneen i réew mais nga def ko ci sa biirum réew kon loolu day wane ni yow patriote nga patriote du question ñi topp Ousmane Sonko wala Diomaye déedéet patriote mooy ki bëgg réewam voilà moo tax chaque jour saa su nekk kenn ku ci nekk li ngay def danga koy def ngir patriote nga yow naa ko defal sama réew waaye yor say milliards di ko yóbbaat ci ni réew loolu amul benn sens kan Serigne Mboup jaajëfal nan la